mbokk ndax xam nga picc mi ñuy wax jaxaay bokk na ci picc yi ëpp doole ci picc yi dàq cee naaw te gën cee mën a sori kaw. dinañu la wax ci vidéo bi juróom-ñaari jikko yuñ mën a jànge ci picc mi waaye balaa boobu ñu ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bi pour mën a jot bépp vidéo buñ dugal. bi ci njëkk jaxaay mooy picc mi gën a mën a sori kaw du naawandoog baaxoñ yi ak yeneen picc yu ndaw yi. ñu jàngee ci ni danga war a jokkaloo ak ñi nga bokkal lu ngeen bëgg waaye jokkaloo ak ñi la mën a dimbali ci li nga bëgg. bul yàq sa temps ci nit koo xam ni xamul lu mu bëgg wala gëmul boppam ndax jikko feebar buy wàll la te olof day wax ni wan ma sa xarit ma wax la sa jikko te dërëm ak dërëm rekk ñoo mën a ànd. ñaareel ba jaxaay mën naa gis li muy rëbb ci soriwaayu lu weesu kilomètre te bu ko xësee gis du teggi bëtam fekk jàpp ko. defal noonu ci sa ay rêve fixeel ci lenn def sa yitte ak sa kéem kartan pour réaliser ko. ñetteel ba mooy jàmbaar jaxaay du bàyyeeku mukk ngir doole wala rëyaayu li muy rëbb day xeex ak moom ba keroog muy am lu mu bëgg. kon lu problème yi bari ak lu mu metti bul bayleku jàmmaar lool ak problème yi ndax àdduna bii ku ragal doo dem. ñeenteel bi mooy ñime ay risque jaxaay lu asamaan si gën a lëndëm gën a ngelaw mu gën a mën a sori kaw ci jamono boobu yeneen picc yépp dañuy làqatu ci seen tàgg yi ak ci xobi garab yi. ñu jàngee ci ni ci àdduna danga war a pare pour jàmmaarloog problème yi ñëw ci sa dund waaye danga war a pare pour jël ay risque ndax loolu mooy tax nga àgg fi nga bëgg àgg kon nangul problème yi te jànge ci ay leçon yu bees. juróomeel bi mooy jaxaay du lekk mbedd saa bu ne day rëbb pour lekk. ñu jàngee ci ni bul mës a wékku wala ngay tiitaroo li passé bés bu ne del gëstu ak a def lu bees danga war a xam bu baax kañ ngay jàll ci leneen. juróom-benneel bi mooy jaxaay bu tolloo ci jàng naaw yaay ji day ubbi tàgg mi jël cuuj yi di leen sànni ci suuf noonu lay def di leen sànni ak a for ba keroog ñuy naaw yaay ji du leen bàyyi mukk fekk naawuñ. ñu jàngee ci ni ci àdduna looy gën a jéem di gën a man waaye fu mu gën a mettee fa nga gën a mën a xame àdduna. ba tey ñu jàngee ci ni ki la bëgg dëgg du ànd ak yow chaque jour ci li nga bëgg ndax amaana yaay ji bu leen bàyyi woon ci tàgg mi duñ mës a naaw moo tax olof day wax ni nag wéq na doom jawaaye bañu ko. juróom-ñaareel bi mooy jaxaay day judduwaat bu demee ba am 40 ans day màgget dootul mën a naaw ni mu ko bëggee foofu day jël décision judduwaat bi mooy day dem ci montagne yi suqi ay doxam ba mu set mu dindi ay weyam bu paree ci loolu mu dóor sàll wi ci xeeri bam dam après dina toog juróomi weer pour lépp saxaat bu paree dina mën a dundaat lu mat 30 ans te day gën a mën a naaw gën a am doole. ñu jàngee ci ni ci àdduna ñu bari dañuy bëgg changement ci seen dund waaye du nangoo sacrifier dara wala ñu bàyyi lenn pour changement boobu mën a am lu mel ni bàyyi àndandoo yi lay tardeel ak yi ngay def saa su ne te muy yàq sa temps ak yenn xalaat yi la dul jëme fenn.